asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen di nuyu di leen ziar bu baax di kontaan si daje ak yéen tey incha allah seen chaîne bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk muy les grands secrets en wolof en français en anglais di kontaan bu baax gis neen ni ngeen ñuy suivre am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy woo macha allah fu nekk di rafetlu itam liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. dañu sant di ñu gërëm ñu àndandoo ñu ñëpp itam gërëm yàlla ndax yàlla moo dogal suñu xamante yàlla moo dogal tey ñu dem ba commencé jaxasoo dégg nga di déggante di soppante am na ñoo xam ne sax dañ lay woo remercier la ba pare ekkati seen alal di la ko jox am na ñoo xam ne dañ lay woo ekkati seen xam-xam ne la lii kat man maa la ko may maa la ko baaxee comme xam-xam dégg nga am na si ñoo xam ne ñu ngi wax dëgg neex yàlla moom sama xol dafa sedd trop. diggante fan yi yëpp moom macha allah nit ñaa ngi woo ñu ngi ñaanal ñaan yi rek dafa doy waaw nga def dara nit ñi wala di la ñaanal di la remercier di la encourager ba pare di ekkati tey maanaam seen ay savoir seen ay xam-xam ne lii kat man maa la ko doolee comme xam-xam jëlal nangam lii nga def ko waaw jëlal nangam lii nga yokk si sa li nga xam ne moom nga yor kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant am na ñoo xam ne itam da ngay joxe dara secret ñu def ko. gis si résultat wax dëgg neex yàlla depuis démb ak barki démb ak fan yii yëpp maa ngi ci am ay témoignages ñoo xam ne dañ lay woo ne la man damaa gis nga joxe sa ab secret ma def ko gis si résultat gis li nga xam ne si ni bëggoon naa ko ma am ko si loolu dañ ciy sant yàlla bu baax rek di wax ne alhamdulilah nekk lu ñun mais yàlla moo ko dogal comme tam nga gis koo xam ne day def na la def naa waaye gisuma kon loolu day tekki ne yow mi nga xam ne tey dégg nga may wax nii war ngaa xoolaat sa bopp. nga xool ne boo defee sottiwut ngay def di def ba léegi sottiwut xoolaatoo sa bopp nga def remise en question ci sa bopp ndaxte tey bu fekkee da ngaa yor ndox nga bëgg koo root te sow boo xam ne wala paan boo xam ne dafa salte ba pare nga bëgg see root ndox mi set na de ndox mi jógee si robinet bi mais yow sa paan bee tilim kon boo paree ndox mu tilim ngay am nga am paan bu set nga root am ndox mu set fan yëpp maa ngi koy joxe comme exemple. kon nag ngeen xam ne mbir mi si yow la jox naa leen fi ay secret yoo xam ne pour li ngeen di mën a sangoo seen yaram yi di set ngeen di rafetal seen xol yi di sellal seen xol yi di setal seen xol yi li ngeen yéene seen bopp ngeen yéene ko seen morom ndax loolu du leen wàññi dara dégg nga di def lu baax di ko wax comme ay jullit ngeen di jàmm yàlla di julli di ñaan yàlla te su kurus si def ay istixfaar astaxfirlaa lépp lim boo ko def baax na. su ko defee incha allah ngeen xool même seen ay mbiri àddina sax parfois nga am soxla si sa borom di ko ñaan bëgg sa aajo yi faju kon nag su boobaa itam yow tam da ngay jéem a fexe di setal sa xol selal ko waaw tey nag secret bi ma leen jox loolu la am sa jëkkër sa jabar wala sa rakk sa mag wala sa parent sa papa ak sa yaay lu mënti doon mu abandonné la bala dem génn kër gi dem yoonam déggatoo ko gisatoo ko wala mu nekk àll lu yàgg gisatoo ko dégg nga yu ni mel daal comme yu demee noonu nga bëgg daal moom mu dellu si waat ñëwaat foofu noonu ngeen continuer dina si jàmm kon saar bi ngeen di bind ngeen gis seen écran bi muy alhaakumu takaasur hatta zurtumu maqaabir kallaa sawfa taalamuun summa kallaa sawfa taalamuun kallaa law taalamuuna ilma yaqin laturuhunna jahim summa laturuhunnaha ilma yaqin summa la tusaluna yawma izin ani naim. Voilà, comme ça comme vous le voyez au niveau de votre écran comme ni ngeen ko gisee nii seen écran bi ni ngeen koy jël ngeen bind ko nii ngeen ko gisee nii ubbi mim yëpp ngeen ubbi mim yi ngeen gis nii si mimi alhaakumu takaasur lépp laa ubbi su ko defee nag si biir mim yi ngay bind turu nit ki ak turu yaayam rek turam turu yaayam ba mim yëpp jeex nga tëj mim yi su ko defee nag am na benn kii bu ma leen fi woon léegi sànq muy benn fil benn wëñ mais wëñ boobu noonu du wëñu n'importe quel wëñ boo demee si marché bi dañ koy jaay dégg nga waaye nag da si am yoo xam ne itam ba tey nekkul moom am na ñu bëri ñoo xam ne dañ koy am di ma ko wan waaye ba tey nekkul yooyu waaw jafe na jafewut man bi may wax man dafa xaw a jafe tuuti dafa nekk wëñ boo xam ne dafa xaw a raar nag yombut man ñu si bëri nii dañ naan am nañ ko mais nekkul ne boobu moom la war a def maanaam bii nii lay nekk waaw kon nag mi ngi noonu ni nga ko gisee nii wëñ bi la war a nekk wëñ bii ngay jël nag takkee ko
këyit gi. fekk këyit gi bind nga si ba pare tëj mi lem ko jël wëñ bi nag di ko si lëmas di jàngaale di waxaale say soxla di ko si lëmas di waxaale say soxla di ko si lëmas di waxaale say soxla yi lépp di lëmas ba nga xamante ne nii këyit gi gisatoo ko dem na ba fatt même bu fekkee fattu tam baax na waaye nag kii bi jeex rek lëmasee ko ba jeex tàkk dégg nga lama ko lëmasee ko bul nekk di jéem a nay. am na ñoo xam ne dañoo nay trop waaw lu ñëw rek dañ ciy nay jëlal lii nga lëmasee ko ba mu jeex tàkk waaw dayoo ko dara pare jël fil bi nag nga ma koy denc ak yooyu lëmasal su paree na nga jël ko nag takk ko si suufu lal bi wala si kaw lal bi foo xam ne daal dana nekk di yëngatu wala tam nga bu dee si malaa la doon tëdd nga def ko suufu malaa bi bu dee si basang la doon tëdd nga def ko suufu basang bi waaw wala sax nga def ko foo xamante ni maanaam day yëngatu di ko tiim waaw bu dee lal nag moo gën nga takk ko si lal bi muy yëngatu foofu bu ko defee incha allahu taala nit kooku noonu nga xam ne dafa abandonné kër ga dem yoonam dana ñëwaat bu soobee yàlla dana ñëwaat si kër gi te li nga bëgg itam di nga ko am si moom moo xam muy sa jëkkër sa jabar lu mënti doon di fàttali rek dinaa ñëwaat nag si affaire bi dina am lu ma leen bëgg a wax waaye dama leen di waxal benn kii rek laay biir leen benn affaire muy góor ñi muy jigéen ñi bàyyi leen xel seen doom yi mbir mi nekkul yéen ñaar rek mais tey diggante sëy fu mu am rek wala diggante am fa rek am na ñeneen ñoo xam ne booti nañ si kon bu séparation amee bu xaajaloo amee rek xaajaloo day am si côté bee am côté bee day mel ni ñaari camp la nga am sa jabar dem bàyyi ko ak ay doom loolu moom nit kuy nit ànd ak sa xel war nga koo moytu dégg nga am sa jëkkër dem bàyyi ko itam war nga koo moytu bàyyi leen xel loolu àddina dara jarul lenn def lu baax daal moo am solo di moytu di def lu bon mënoo nekk di def lu baax si jaamu yàlla yi di am lu bon loolu du am mën na métti nag waaye fu ngay mujjee si bànneex lay doon booy nekkee def lu baax nga nekk di def lu bon di jindi ñu lu bon mun nga nekk nañu lay jay ngay am ndam mais fu ngay mujjee kenn du la teree torox wala kenn du la teree am lu la naqadi coono rek si ngay dee sa mujjantal dafay ñaaw kon bàyyi leen xel loolu dara jarut fi dara lu dul lu baax rek moo jare def dégg nga muy góor ñi yërëm leen seen jabar yi nga xam ne jigéen amul xel jigéen amul doole muñal ko rek la ñuy wax muñal ko lu mu def rek muñal ko lu mu def muñal ko yenn saa yi sax bul ñàkk fayda waaye ñëwal di ko neexal dee ko nabbee dee ko fooyee deel bëgglante moom bu yàlla dogalee sa xol bi keneen nekk si nga war koo mën a takk am nga droit nga dem takk ko waaye boole leen ñoom ñëpp ñu yem dégg nga bul jël kii takk si kaw kee yemale leen ñëpp bul changé bu la dara tax a changé ndax mbiri àddina sinon da nga ko rëccu jigéen kenn du ko toroxal da ngay xëy di ko jox di gën a am jigéen ñi itam ne respecté seen jëkkër yi comprendre leen jàppale leen bañ mën a taxaw dégg nga nit ki ngay nekk moom su ñàkkee nga muñal ko su amee ngeen bokk ko su ñàkkee ngeen dund ko comme ni muy amee muy neex ngeen koy dund su méttee itam ngeen dund méttit bi mais bul wax ne neex na nga toog naqadi na nga commencé indi sa ay kii wala jox nit ki sa kàddu ba pare dem ba si kanam def lu la neex bàyyi leen xel loolu ngeen moytu ko waaw beneen ba daal mooy ngeen fas yéene rek di def lu baax di moytu def lu bon dégg nga loolu daal laa leen woon naa ko jéem a laaya leen ko bira pour ngeen xam ko dégg ngeen bu leen fàttee kii bu ma leen wax nii mooy kii bi fil bi nii li ngeen war a nattee kii bi li ngeen ko war a jàppee di ko wërale ak moom xam nga nga waxee si olof maanaam daal moom ngeen ko war a takkee da ngeen koy lëmas di ko voilà lëmas da ngeen koy lëmas ba nga xamante ne ni gisatoo kii bi nu mu tuddati sax gisatoo këyit gi nga jël ko nag takk ko si tànku lal bi noonu wala fu muy tëdd daal foo xam ne dafa daan tëdd moom dégg nga lii nag suñ ko waxee nag kon nekkul ñi nga xam ne caaxaan moo leen tax a jóg waaw lii moom jëkkër ak jabar kese la bàyyi leen ko xel bu baax dégg nga waaw kon nag tey secret boobu noonu la leen indiloon di leen wax ne ngeen def ko da ngeen def ko tam si ragal yàlla def ko si lu neex yàlla def ko si liy boole def ko si liy rataxal yal na yàlla barkeel bépp secret boo xam ne gis ngeen ko fi def ko rek yal na yàlla barkeel ko ba la ngeen si bëggee incha allah ngeen mën ko am incha allah waaw bu ngeen ko defee ba pare képp ku ko jël def ko ba pare rek na ma wax ndaxte am na leneen lu si war a mën a topp
dégg nga incha allah. kon nag tey lii laa leen fas yéene indil di leen wax ne saa bu ma leen joxee secret boo xam ne pour wàllu yi la diggante yi pour mu neex a tax dinaa leen jox tam seen waru wér-gu-yaram seen côté santé seen côté itam kaaraange ak tam ubbeekaay su ko defee sax ñetti fan ñaari fan ma ñëwaat si lii joxaale waaw kon nag maa ngi jëm fii di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah si beneen secret incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.